yàlla dëgg la waaye joxe ci yoonu yàlla moo gën a yaatu joxe ci yoonu yàlla lu yaatoo yaatu la léegi joxe sa alal nag ci biir la nekk moom danga naan joxe mooy ensemble bi léegi joxe sa alal ci yoonu yàlla moom sous-ensemble la ci biir ndax nit mën na joxe loo xamante ne du alalam dinañ ci ñëw ci biir joxe moom lu yaatu yaatu la infaq nag dafa bokk ci jëf yi nga xamante ne jëf yu màgg la suñu borom da koo màggal lool dafa bokk tamit ci usulu fiqi ci usulu tasuuf yi xam nga tasuuf dafa am ay usul maanaam ay jëf yoo xamante ne si la nit ki di jaar ngir objectif am te mooy am ngërëmal yàlla ndax tasuuf benn objectif la am mooy am ngërëmal yàlla mooy objectif bi amul leneen li ñuy def nii yëpp jàng xasida góorgóorlu xidma nangam yooyu yëpp benn objectif bi mooy am ngërëmal yàlla mooy yàlla ci boppam moom la mutasawwifuuna bi di wut moo tax gis nga Cheikh Ibra bi muy ñëw ci sëriñ bi li mu ko wax man tànk yàlla laa topp moom yàlla la doon wër yaa ngi dégg loolu nag mooy objectifu tasawuf léegi nag àgg ci yàlla jëf yi danoo bëri li koy maye bëri na lool moo tax nga dégg ñu naan sax yoon yi jëm ci yàlla mu ngi bëree ni nooyu mbindeef yi kon xam nga ni lii maye ngërëmal yàlla yaatu na waaye daf ci am ay piliers ay jëf yi nga xamante ne ñoo gën a dëgër moom la mu tasawwifuuna yi di wax naan usulul fiqh mooy jëf yi nga xamante ne mooy yoon bi nit ki di jaar ngir ngërëmal yàlla di gaaw ci moom jëf yooyu nag infaq maanaam joxe sa al joxe dafa bokk ci usul yooyu ci usulu tasuuf yooyu noonu moo tax gis nga sunu boroom tudd ko lu bëree bëri ci alxuraan di ci soññ jullit yi ci ñu du ko def boo xoolee sunu boroom maanaam baatu infaq rek tudd na ko juróom-ñaar fukki yoon ak ñett 73 fois ci alxuraan jëf leen def leen maanaam joxe leen seen alal léeg-léeg mu ne joxe leen seen alal léeg-léeg mu ne joxe leen waaye luñ ciy teg mooy ci yoonu yàlla xam nga suñu borom alxuraan maanaam alxuraan dialectique bi muy waxee dafa yéeme li tax suñu borom ne joxe leen ci yoonu yàlla lu tax neewul joxe leen rek xam bu nee joxe leen léegi kon tubaab bi nga xamante ne gëmul yàlla gëmul yonent bi day def lu ko neex waaye nag day joxe day def social xam nga yooyu bëri na dëkk bi léegi suñu borom bu ne woon joxe leen rek yam foofu ñooñu dañuy dugg ci biir ndax ñu ngi joxe waaye ñooñu bañ koy def defuñu ko ci yoonu yàlla defuñu ko ci yoonu yàlla dañ ko def rek xëy na pour yeneen i mbir ndax am na ñoo xamante ne di joxe nii da leen neex moo tax fii sabilillahi gi mooy différencier joxe gi moo tax suñu borom lu mu wax ndax moom du def loo xamante ne lu mu wax rek am lu tax moo tax alxuraan dialectique bi léeg-léeg di ko bàyyi xel baax gis nga mu tudd ko lu bëri yoon ci alxuraan boo xoolee rek suratul baqara gis nga alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin léegi bi mu ne hudan lil muttaqin maanaam ñi jaar ci yoonu jub way ñan mu ne way sell yi wala way gëm yi mu mel ni dañ ko ne suñu borom ñooñu ñooy ñan mu ne allazina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum maanaam ñi nga xamante ne li nga xamante ne wërsëgalees na leen ko dañ koy jël di ko def ci yoonu yàlla kon nga gis ne suñu borom moom saa yuy wax gëm buy wax gëm buy melool way gëm yi saa su ne ci seeni melo da ciy boole ñuy joxe ci yoonu yàlla saa yu leen di melal rek mooy way gëm yi bu waxee ba noppi mel ni ku leen di melal rek dafa bokk ci caractéristique yi ñu ciy dugal mooy ñoo xamante ne dañuy joxe ci yoonu yàlla maanaam li mu leen wërsëgal ñoom dañ koy joxe ci yoonu yàlla kon nga gis infaq relation bi mu am ak gëm yàlla dëgg-dëgg munoo koo def te doo joxe
ci yoonu yàlla. muy benn déggin beneen bi mooy joxe kon joxe ci yoonu yàlla sax mooy bokk na ci mandargal gëm. yaa ngi gis li mu ko wax ci alquran bëri na wa anfiqu fi sabilillahi gis nga yaa ayyuhal lazina amanu anfiqu mimma razaqnakum maanaam na ngeen góorgóorlu di joxe ci li nga xamante ne sunu borom mu ngi leen koy wërsëgal. gis nga ba muy wax sax ne ñi nga xamante ne saa su nekk ñu ngi dellu ci sunu borom ñi nga xamante ne dañoo jël seen lépp jox ko sunu borom delloo ko yàlla. gis nga ba mu leen di melool ci mujj gi daf ne ulaayika humul mu'minuun haqqan ñooñu sax ñooy way dëgg gëm yi mooy ñiy joxe. gis nga xam nga mënoon na wax ni ñii ñooy mooy li ma waxoon rek dialectique bi nan ko bàyyi xel xam mënoon na ne ñii ñooy ñi gëm waaye daa ne ñii sax ñooy ñi gëm dëgg mooy ñii maanaam daa ne mooy ñi gëm ba pare teg ci dëgg da koo dëggal moo tax siddiquuna yi sax buñ koy wax dëgg-dëgg dinañ ci ñëw ci mujjanteel gi mooy ñiy joxe. yaa ngi dégg kon joxe lu am solo la ci sunu borom maanaam ci jaamu yàlla yi bu ñu ko doon catégoriser dañ naan bokk na ci yi ca gën a màgg moom joxe ci yoonu yàlla waaw. loolu nag lim lay wan rek ni mooy nay moom bokkul ci diine nay bokkul ci diine fi mu ne wàlliw sax boo nayee doo doon wàlliw sunu borom cërën yi du ko jox ko nay mukk. dafa bokk ci mandarga yi nit yàlla yi kuñ la ne kii nit yàlla la bu dee dëgg waatal ne day joxe ku nayut mun nga koo waat bu nayee rek du nitu yàlla dañ ko koy jiiñ waaw. moo tax yonent bi wax sax ci benn xaddis ne boo nayee da ngay sori yàlla sori nit ñi sori àjjana jege sawara mu ne ku nay loolu moom sori yàlla bi xëy na loolu mbirum yàlla la waaye sori nit ñi moom loolu mën nañ ko sax xamal suñu bopp. ñu ne boo dul jox nit ñi ne moom am nañ ful la moom boo leen dul jox nii maanaam dañuy téye seen bopp ci yow bu fekkee ñamaandu ba duñ la wax lu bon waaye duñ la tagg moom maanaam da ngay sori nit ñi moom. boo seetloo nit ñi gën a sax kii mooy ñi nga xamante ne dañ leen di jox loolu boo ko xoolee ci àdduna nii rek da nga koy gis noonu mu mel nag ci àdduna noonu nag la mel suñu borom da ngay sori àjjana mooy doo fa dugg da ngay jege sawara mooy fa ngay dugg. loolu la rek kon nay moom yàlla nañ ci yàlla musal waaw. yonent bi wax na ci xaddis ne nay dafa lëkkaloo ak seytaane maanaam ku ngeen gis mu nay rek naka sunu borom bindee ca ësal dëgg-dëgg ak bu mu juddee nam mel bu fekkoon ci melokaan woowu la continuer du nay bu nayee rek pexem seytaane la moo tax mu ne nay dafa lënkaloo ak mbirum seytaane moo tax gis nga bokk na sax ci xeex ak seytaane jëf yi tax ngay xeex ak seytaane mooy di joxe ndax saa yi soo ko dee def di boo xoolee yow ci sa bopp rek dina am lu lay xaw a téye tuuti loolu seytaane la loolu la xadis bi di wund dinañ ci ñëw gàtt ci kanam waaw. mu ne it li waral loolu mooy mu ne am dafa bokk ci nattu suñu borom yi xam nga suñu borom soxla ko ci alxuraan ne yiñ leen wërsëgal ak seeni njaboot ay fitna lan maanaam ay nattu lañ ci yéen yàlla da leen koy jox ngir nattoo leen ko moo tax gis nga moo tax ñi naan xam nga loolu dañ koy wax lu bëri ñu naan yéeféer yi xool leen ñoom daanaka dañuy mooy def lu waaye xool leen ni ñuy woomalee ñoom fi mu ne dañoo xiyaas suñu borom ci nit ndax nit bu la meree du la may ñoom dañoo jàpp ni yàlla su la meree du la may alal fekk ne alal nattu la sëñ bi gis nga am na ñoo xamante ne suñu borom natt gi mu leen di nattoo tax muy bëral seen alal ndax alal gi seen loxo buñ ci def lu neex yàlla léegi lu alal gi di gën a bëri ñu koy gën a dépensé ci fu naqari yàlla seen mbugal di gën a bëri moo tax alal ji nattu la ci ñoom moo tax bul ko natt mukk ci man maa ngi sellal maa ngi góorgóorlu waaye daanaka samay wërsëg léeg-léeg ma ñaan moom mbiri xaw a dëgër waaye xolo yéefari ñoom ñu ngi si leen neex waaye seen alal yi bëri nattu la sëñ bi ci ñoom bul ko xiyaas mukk ci parce que doomu aadama moom tawarkal la li muy gis moom bokkut ak xakaay ki dëgg wutee na lool sax te aka soree waaw mu ne am nattu la waaye it gis nga li mu wax daane ñàkkit nattu la kon daanaka nit ki moom mënut a ñàkk nattu ndax am wala ñàkk mbaa ngi ne ci diggante bi rek bu mu ci mënti doon
nattu la léegi nag nattu suñu borom bu nee nattu li ñuy laaj mooy nattu googu lan moo koy teggi wala lan moo koy wàññi. nattub alal li koy wàññi ci nit ki mooy mu di ko def ci yoonu yàlla loolu mooy tax natt bi wàññeeku yaa ngi dégg. nattub ñàkk li koy wàññi ci nit ki mooy mu koy muñ mooy wàññi natt bi moo tax gis nga ñi nga xamante ne dañoo am te di sant maanaam ñi ñàkk te muñ ñi am te sant ñoo leen ëpp daraja suñu borom waaye ñi am tey sant ñi ñàkk tey sant ñoo leen ëpp daraja suñu borom yaa ngi dégg. moo tax gis nga suñu borom lu mu la teg rek dëxëj la ci mbir moo xamante ni bu la ko tegul woon mooy gën ci yow ba ci ñàkk sax kon ndege ba ci ñàkk ngërëmal yàlla mu ngi ci maanaam boo ko santee ngërëm la lay indil ngërëm la lay jural bu lay suñu borom tegee ñàkk nga sant ko ci ngërëm la lay jural boo muñee it ngërëm la lay jural waaye ngërëmu sant gi moo ëpp doole ngërëmu muñ gi yaa ngi dégg. moo tax ñaari yooyu yëpp ay nattu la te li la ci li lay wàññi natt yi moom ci bu dee am mooy nga di ci def infaq di ko def ci yoonu yàlla bu dee da ngaa ñàkk nga di ko muñ tey sant waaw noonu la demee barikàlla. gis nga sunu borom bëgg gi mu bëgg sax infaq ak màgg gi mu màgg ci moom moo tax ba ci yéefar bu tabee sunu borom du ko lakk yéefar bu tabee sax yàlla du ko lakk maanaam yàlla dafa fonk infaq ba maanaam dafa du ma wax infaq mais tabe joxe rek donte ñoom joxe wuñu fi sabilillahi sax waaye ñu ngi joxe ñu ngi dimbali ay nit bu dee moom defu ko ngir yàlla waaye da koy def xëy na ngir leneen lu mu mënti doon bu dee la tax mu di ko def xaraamul sunu borom du ko lakk dafa bokk ci catégorie nit ñi nga xamante ne dañuy dugg laaraaf xam nga laaraaf maanaam barab la boo xamante ne dafa nekk diggante àjjana ak sawara wax nañ ci lu bëri maanaam am na ay catégorie nit ñu bëri ñoo xamante ne wax nañ ne ñii fa la ñuy dugg bëri na loolu daanaka mënuñoo dugg ci détails yi ñi nga xamante ne bu ñu peesee seen i jëf seen yu baax yeeg seen yu sawaan yi ñooy tolloo net amul benn góob am na ci borom xam-xam ñoo xam ne ñooñu laaraaf lañ jëm waaye laaraaf nag nit du fa yàgg maanaam nit du fa sax maanaam nit du sax laaraaf jullit du sax safara jullit bu fa duggee it dañ koy lakk bàyyi bàkkaaram jeex ju dóoru àjjana mais du fa sax moo tax suñu borom képp ku ko gëm benn yoon yow boo gëmee ni yàlla moom am na maanaam yonent bi moom la yónni nga gëm ko sa bopp maanaam wéetal nga yàlla yow waaye yaa ngi def lu bon loo xalaat yaa ngi koy def lu la neex defal mën ngaa dugg sawara moom waaye doo fa sax suñu borom du saxal mukk ñi ko gëm sawara da leen di maanaam sawara kon nettoyage la rek dañ leen fa yóbbu ngir purifier leen ngir ñu dugg àjjana dafa bokk nag ci ñuy dugg laaraaf googu mooy yéefar boo xamante ne gëmul yàlla waaye dafa tabe ci li ko suñu borom jox daf ci daan joxe du dugg àjjana ndax gëmul yàlla te àjjana boo gëmul doo fa dugg ci texte yi nii daal suñu borom nag moom lu ko soob lay def boo neexee mu dugal ñëpp foofu waaye ci li ñu xam rek du dugg sawara ndax dafa tabe te tabe dafa bokk ci melow sunu borom yi te yàlla ku yor ci melow yi benn rek du la dugal sawara moo tax gis nga joxe ni ko sunu borom fonkee ba boo ko gëmul sax boo ko dee def du la lakk waaw sunu borom it wax na ci alxuraan ne mbooleem ñi am jafe-jafe ëllëg maanaam ëllëg yomal xiyam mbooleem ñi am jafe-jafe bu ngeen xoolee ba ci biir li leen ko teg mooy ñàkk a joxe ci yoonu yàlla waaw mbooleem ñi am jafe-jafe ëllëg rek li leen ko teg mooy ñàkk a joxe nag dafa yaatu maanaam wute romb na rek niñ ko xamee nii dinañ ci ñëw ci kanam dem na sax ba mbooleem yeneen jëf yi jaamu yàlla yi day dugg sax ci biir joxe am na maanaam boo ko xoolee ba ci biir day dugg ci wàllum joxe moo wax ne kon ñi nga xamante ne dañuy sànku ëllëg wala dañuy alku ëllëg bokk na ci li leen ko yóbbee mooy ñàkk a joxe ci yoonu yàlla dégg nga ci suratul Mudassir boo xoolee ñi nga xamante ne dañuy dugg sawara ñi nekk àjjana dañ leen di sëpp di leen wax di leen laaj yéen lan moo leen indi fii ñuy nettali ñoom ñi nekk ci sawaan ba
di wax bokk na ci yi ñu doon lim mooy daanuñu woon bernde maanaam daanuñu woon defar ay lekk di ko jox ay nit ñoom ña ne ci sawaan boobu noonu suñu borom moo ñu ko wax ci alxuraan dégg nga da ngay gis sax xoolal ni mu ko wax arayta allazi yukadibu bid-diin fa zalika alladi yad'u al-yatima wala yaqudu ala ta'am al-miskin maanaam ñooñu gis nga yàlla waxut maanaam du ñu joxe de daf ne nekkuñu woon sax di soññee ci joxe maanaam yàlla dafa fonk suñu borom dafa bëgg joxe ba boo dul soññee sax ci nit ñi pour ñuy joxe yow fi mu ne mën na laa mbugal maanaam waxul joxe rek del soññ nit ñi li nga xamante ne moom la suñu xaas di def chaque jour naan dee leen joxe ci kër sëñ Tuubaa gi dee leen lii nangam sëñ am di dee leen kii nangam loolu noonu suñu borom boo ko dul def yow mën na la cee mbëggal yow di fi mu ne booy joxe rek sax te doo soññ nit ñi ci ñuy joxe mën na la cee mbëggal kon nga xam ni kon yàlla fonk na joxe fonk na infaq dégg nga léegi nag buñ nee joxe ci yoon buñ nee joxe xam nga sànq bi ñuy tàmbali nee naa la dafa am nuance ci joxe sa alal ak joxe léegi lan mooy joxe kon mën nañoo tàmbalee rek ci joxe sa alal ci joxe la bokk joxe sa alal nag mooy lépp loo xamante ni yàlla jox na la ko muy sa alal mu wërsëgalee ko nga joxe ko loolu day dugg ci biir joxe sa alal loolu benn forme bu joxe la joxe sa kattan joxe la maanaam ñu am liggéey bu ñu war a def ñu soxla ay borom yi doole ni ki xidma ak yooyu nga jug joxe sa kattan ci jëf bi loolu joxe la day dugg ci biir infaq fi sabilillah bu dee liggéey boobu liggéeyu yàlla la masalan ñuy tabax jumaa wala lu ñu mënti doon rek wala seen bi woote wala ñu woote ci tool ya nangam yooyu yëpp ci yoonu yàlla nga dem ñàkk fa joxe sa doole loolu infaq la fi sabilillah maanaam joxe sa doole kon ci joxe la bokk joxe sa xalaat ñu toog ci daara ji am lu ñu war a tënk wala ñu bëgg def dara ñu soxla ci xalaatu mbokki taalibe yëpp nga am xalaat bu sell comme sëñ Saliou nii am xalaat bu sell ñëpp di wax seen xalaat nga mën ko wax waxoo ko nga noppi yow defoo infaq fi sabilillah ndax xalaat googu mën naa soppi lu bëree bëri ndax àdduna fi mu nekk nii ay xalaatu ko fi indi rek boo nee lii pratique la wala lii lu ñu jëmmal la loolee dafa jaar ci processus xalaat dañ koo xalaat ba mu baax ñu doog koo jëfal waaye nit ñi yeewuñ nii rek di jëf dañoo xalaat kon joxe sa xalaat ci infaq fi sabilillahi la bokk bu dee xalaat ga ci jëfu yàlla la kon joxe fa sa xalaat kon yaa ngi joxe fii sa suñu borom dafa yaatu ndax xam na ni wërsëg ñëpp amuñu ko léegi bu tënkoon tëjub joxe rek ci alal kese day exclure yu bëree bëri moo tax mu yaatal ko ba noo mënti mel boo amul alal am nga doole soo amul doole am nga xalaat boo amul xalaat am nga lu maanaam jëmm sax nga ñëw nii rek toog nii rek def ni diwlin maanaam tubaarkàlla toog nii nit ñi di la gis di dégg loolu sax ci daara ji joxe la sa présence maanaam sa waxtu dinañ ci ñëw maanaam joxe sa temps sa waxtu ci infaq fi sabilillahi la bokk maanaam ñu soxla dara ñi ki sëñ Seydina moom macha allah am lu jàmp lu daara ji war a def ñu soxla ku ko def léegi koo xamante ne day bàyyi ay yitteem def ko nga sacrifier yow sa temps te temps boobu ñëpp xam nañ ne dëkk bii temps moom mooy xaalis rek maanaam boo seen i temps ñoom dañ ciy liggéey nga sacrifier ko kon daanaka yaa ngi mel ni koy yëkkati sa alal joxe ko ndax temps boobu boo ko defuloon ci daara ji da nga koy liggéey jee kon lañ la ci waroon fay loolu mu ngi mel ni yow moo nga joxe rek yaa ngi gis kon joxe sa temps ci yoonu yàlla infaq la fi sabilillah dañ koy boole ci infaq ba ci say ibaadaat jaamu yàlla maanaam ibaadaat yi ñuy def nii julleeg woor ak ndax asakaat nangam yooyu sax du ci bokk ndax nit lépp lu mu jaamoo yàlla bu dul farata yi sañ na koo joxe bu dul farata rek farata yi moom sañu koo joxe ndax moomu ko suñu borom moo ko digal waaye bu yooyu weesoo lépp lu mu coobaree boppam def ko sañ naa jël yool wi joxe ko looloo waral nga mën a am sa mbokk mu faatu moo xam ku mu mënti doon nga saraxe
ne sunu borom yool wi joxal ma ko diw mu jox ko sa ibaadaat la maanaam yaa ko def waaye yool wi léegi moomatoo ko da nga koo joxe. wala nga jug julli ñaari rakka naafila ne yàlla li nga ma naroon fayee ci lii joxal ma ko diw sañ nga ko. wala nga woor ne fay gi joxal ma ko diw infaq la fi sabilillahi. wala nga aji màkk maanaam ku la waroon aji mu nga xam sa wayjur la wala lu mu mënti doon xëy na kattanam mayatu ko wala mu faatu sax nga def ko maanaam waaye loolu nag day fekk nga yow nga aj ba noppi mu ngi mel ni nga am borub julli di naafila kenn du ko nangu. boo ajee ba noppi bu la neexee nga ajaat yéena yoon wi keneen ku mu mënti doon moo tax say ibaadaat sax dafa bokk ci infaq fi sabilillah mën nga koo joxe. nga ngi dégg sa daraja nit mën naa joxe darajaam sa daraja sax da nga ciy joxe. waaleykum salaam wa rahmatullah. maanaam loolu su ma ko doon misaal nii ci mbirum àdduna nii rek pour wane ne nit day joxe darajaam ci mbirum àdduna nii rek ñun suñu réew mais ci Sénégal ke ko jiite jamono ji di président moom bu fekkoon darajaam rek du falu politique gu ma nag damay joxe misaal. waaye daa jaar ci darajay keneen ba falu. kon soo ko jox kooku daa jël ci darajaam jox nit ba kooku falu moo tax daraja sax dañ koy joxe te loolu nag bokk na ci yi gën a jafe ci àdduna nit fi mu ne mën na laa may milliard waaye du la jox ci darajaam dara. daraja moom lu jafe-jafe joxe la waaw moo tax nit sax dina joxe ci darajaam. nit dina doon dara fekk ne li ko tax a doon du ci darajaam moom waaye daa la ngaa mu ci darajay nit ba àgg ci ka ko jox bu dee c'est volontaire daa joxe darajaam waaw mu ngoog. léegi nag tabe moom ak joxe yonent bi dafa wax ni mu ngi tàmbalee ci joxe ci li la war. xam nga yàlla ibbiwu ko noonu rek tasaare ko daane tabe mu ngi tàmbalee ci li la war. kon nit ki bu fekkee dafa am soxna wala mu am ay doom wala am ñoo xamante ne dundam ñooñu da koo war moom tabe gi daraja gën a màgg mooy mu fexe ba jox ko ñooñu ba noppi li ñuy def mu doog koo def ndax ñooñu dundam mooy li ma ko waxee sànq rek dund ñooñu suñu borom da koo jaarale ci ñoom moomu ko kon mu jox leen ko force la da ko war a def. bu loolu weesoo nag yeneen yi nga xamante ne yàlla moo ko wërsëgalaat maanaam kopparam la moom lu ko neex def ci yooyu mun na koo joxe waaye day fekk yi yàlla farataal ci moom ba noppi mu doog ko def ba noppi. kon tabe mu ngi tàmbalee ci tabe ci ñi nga xamante ne seen i dund daa war ci yow da nga ko war a def ba noppi boo ko defee ba noppi nag yeneen yi moom nawaafil lay doon te yooyu day bokk ci jëf ya gën a màgg. waaw ni ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxee. boo demee ci Ihyaa Ulumuddin Imam Ghazali mu ngi wax ne mu ne joxe sax dafa bokk ci melawu yonent yi bokkoon na ci ni leen di mandargalee mooy dañuy tabe lool dañuy mën a joxe. mu ne joxe it dafa bokk ci melawu walliw yi maa ngi koy wax sànq ku nay doo nekk walliw. mu ne joxe it day sabab mucc ëllëg mu teg ci ne joxe it day yokk wërsëg. joxe day yokk wërsëg bokk na ci jëf yi ëpp li muy yokk wërsëg xam wërsëg li koy yokk dafa bëri waaye bokk na ci yi koy yokk mooy di joxe sa alal moo ci gën a màgg sax bu weesoo tudd yàlla ak yooyu moo ci gën a màgg mooy di joxe sa alal ci yoonu yàlla. waaw Jaabir it wax na ko mu indi na ko ci xadis wax ne Seydina Jibril dafa ñëw ci yonent bi Seydina Jibril dafa ñëw ci yonent bi ne ko diine lislaam de diine bu màgg la sunu borom moo ko wàcce te moo koy dëgëral waaye nag mu ne ko bokk na ci keno yi diine yi maanaam yi nga xamante ne ñooy dëgëral diine ba du màbb joxe ci yoonu yàlla. Seydina Jibril moo ko wax xoolal jëf yi niñ bëree wax ko keno yi diine mooy nit ñi di julli de neewu ko keno yi diine mooy ñëpp dajaloo di woor daf ko ne bokk na ci keno yi diine yii dëgëral diine mooy di joxe ci yoonu yàlla. te yi ma wax léegi nii yëpp mooy kon joxe kon mooy yooyu noonu yëpp bu nit ñi gis rek joxe alal. waaw kon joxe dëgg-dëgg sax mooy diine joxe mooy dëgg-dëgg diine. mu waxaat ne joxe ak rafet jikko
loolu la wax daf ko ne bokk na ci keno yi nga xamante ne mooy dëgëral diine joxe ci yoonu yàlla ak rafet jikko gis nga yonent bi sax suñu borom daf ko wax ne ko maanaam li tax ma yónni la mooy nga mottali jikko yi rafet yi waaw xam nga ni loo xamante ne mission suñu borom liy wax foofu mission yonent bi li mu war a def yëpp mu ne ko lii moo tax ma yónni la mooy nga mottali jikko yi rafet yi kon xam nga ni loolu màgg na waaw tabaarikàlla suñu maanaam yonent bi wax na ci xadis ne ñi nga xamante ne dañuy joxe ci yoonu yàlla mu ne na ngeen leen di moytu bu baax daa wattandikuloo julliti ñuy def lu maanaam def safaan wala lu mu mënti doon rek maanaam moytuloo la leen daal bàyyi na loo leen xel ne leen na ngeen bàyyi xel te moytu ñi nga xamante ne dañuy joxe ci yoonu yàlla mu ne ndax ñooñu lu ñu juum suñu borom da leen di yëkkati suñu borom da leen di yëkkati faw da leen di yëkkati lu ñu juum ak lu ñu juum dina leen yëkkati mu ne loolu nag moo tax yéen na ngeen leen bàyyi xel na ngeen leen di moytu da ngeen di moytu bu baax ñiy joxe ci yoonu yàlla mu ne ndax suñu borom nit ñi ñooy njabootam suñu borom gis nga alxalqu iyaalullah maanaam suñu borom moom nit ñi ñooy njabootam gis nga sax ni ko xadis bi waxee yowmul xiyaam day am ku ñëw suñu borom ne ko feebar naa seet si woo ma ñàkk naa joxoo ma jàmbi ne ko waaye suñu borom nooy feebaree ak nooy ñàkkee mu ne ko diw sàngam di sa mbokkum jullit feebaroon na seeti woo ko boo ko seeti woon fekk ma fa mu ne ko diw sa mbokkum jullit wala ku mu mën doon rek jaam ñàkk na nga mën koo joxoo ko boo ko joxoon man mii nga ko jox ci sama loxo nga ko def kon joxe moom joxoo kenn yàlla ngay jox loolu lañ ciy déggee rek maanaam suñu borom booy joxe ki ngay jox bu kooku suñu borom ci boppam ngay jox moo tax sax wërsëg bi di yokk ndax yàlla doyewu ko dara dala koy delloo te doo moom da koy ful delloo ko moo tax joxe di yokk wërsëg ndax yàlla nga koy jox moom doyewul dara li nga ko jox da koy ful rek delloo la ko suñu borom moom lu ko jàmm bi jox bu dee lu baax day ful delloo bu dee sawaan da lay delloo noonu du ko ful nag ndax moom amul lu mu ko fulee amul ay sawaan yu mu denc yoo xamante ne bu benn sawaan jëlee day jël ci yee jël dolli amul sawaan moom moo tax boo defee lenn lu bon loolu la lay delloo bu dee lu baax nag ndéem moom yu baax rek la am te yu baax yi lay jël dolli ci daal lay delloo loolu lañ koy déggee waaw mu wax ni yëpp ci benn xadis ne melo mu ne bokk na ci melowu abdaal yi maanaam catégorie la ci niti yàlla yi mu ne bokk na ci ñoom seeni melo mu ne saqaawu nafs maanaam joxe goo xamante ne buñ koy def day neex ci ñoom bokk na ci melowu abdaal yi bu ñuy joxe ñoom day neex ci seeni bakkan xam nga joxe dafa metti joxe daa metti léegi nag abdaal yi ñoom bu ñuy joxe bokk ñoo ak ñeneen ñi ñoom joxe day neex ci ñoom nit simple nag denc alal di ko dajale loolu mooy neex ci moom di dajale sama compte am na $6,000 bu subaa mu nekk $7,000 yow nga yokk sa mbégte yokk bu nekkee $8,000 nga gën a kontaan bu dee $1 million nga gën a kontaan bu dee abdaal yi nag c'est l'inverse ñoom bu ñuy joxe muy wàññeeku loolu moo leen di kontaan loolu mu ne dafa bokk ci melaw abdaal yi joxe boo xamante ne day neex ci bakkan te kiy joxe sax bu saxee ci melaw boobu foofu la koy yóbbu ndax booy joxe tàmbali bi day dëgër dinañ ci ñëw après ndax mbirum xol la ngay gën a def muy maanaam fas googu di wàññeeku dëgër gi di wàññeeku da ngay dem ba dootoo yëg dëgër booy joxe dootoo yëg dëgër nga dem ba léegi nag boo dee joxe sax day neex yow ci yow loolu nag mooy melaw abdaal yi dégg nga mu ne dafa bokk ñoom ci seeni melo saxaawu nafs ak xol bu sell ak tamit di soññee ci yoonu yàlla mu ne ñetti melo yi mooy melo abdaal yi dañuy joxe boo xamante ne day neex ci ñoom seeni xol tamit day sell day set wecc du am daray gàq mu ne musalliman ala rasul ya marhaban musalliyan musliman ala rasul ya marhaban musalliyan musliman ala rasul ya marhaban boo bëggee nekk nit ku sell musalliyan musliman ala rasul ya marhaban léegi looy def nii ci yoon la yàlla laa koy def
maanaam day sellal sa bakkan sellal sa xol moom joxe. dinañ ñëw après ci kanam maanaam nan la koy defee. moo tax sunu borom wax ne bokk na ci jëf yi nga xamante ne day alak nit ñi mujjub jamono bokk na ci alak nit ñi mooy dañuy ñàkk a joxe duñu joxe day néew lool. mu ne loolu nag fu ngeen ko gisee ci jamono rek ñu bëree bëri danañ ci alko moo tax gis nga àdduna bi ni mu mel nii xéewal yi bëri na lool waaye ñi ñàkk it noonu lañ bëri waaw ñi ñàkk noonu lañ bëri ndax li ko waral mooy am yi àdduna yi dafa jeng jëm ci une partie de la population léegi ñoom ñu téye ko nag te du seen alal daa war a tasaaroo ñàkk téye googu ñu ko téye te mu waroon dem looloo waral musiba yeeg balaay di bëri ci àdduna ndax chaîne de transmission bi gis nga boo ko daggee loolu musiba gu rëy a rëy la moo tax gis nga ñi nga xamante ne sax dañoo war a chaque jour ñu soññee ko nit del waxtaan ci sàngam del kii mu daal di gàntal loolu fi mu ne musiba gu rëy a rëy la gis nga dañoo wax ni gis nga sawara am na ci xur woo xamante ne yàlla xamal ñan la fay dugal borom xam-xam yi nga xamante ne dañoo newoon ci àdduna te daanuñu woon soññee maanaam xam lu bëri ci lu baax lu mën a gindi ay nit nga ne tekk jàpp sa ñaamur doo ko wax ba faatu yóbbaale ko am na ñoo xamante ne suñu borom xur woowu ñooñu la fay dajale ndax xam nga maanaam borom xam-xam yi ñooy donneefu yonent yi al ulama warasatul anbiya maanaam ñoom ñoo donnu yonent yi loolu noo koy déggee waxu maanaam suñu borom neewul ñoom ñoo donn yonent yi ci daraja de ñoo ko donn ndax yonent yi lenn moo nekkoon seen mission ci àdduna mooy jubal nit ñi te loolu ci ay message lañ ko jàllale yaa ngi dégg yii jaar ci ay téere yii ñu wax ko comme xaddiis yi et cetera léegi nag message yooyu noonu ñu dajale yooyu noonu yëpp mooy diine mooy liy jubal nit ñoom biñ fi jógee message yi dañ koo bàyyi mu tasaaroo léegi message yi dafa war a jàll dafa war a jàll ci benn chaîne de transmission yow nag bu fekkee ni am nga xam-xam donte ni ab benn masala nga xam sax bokk nga ci élément de chaîne de transmission yooyu noonu gis nga boo ko jàllalewul da ngaa dog chaîne bi da ngaa mel ni ku dagg chaîne bi ni ki bu ñu tegoon fi benn circuit tey signaux bi di jàll nii di wër mu agsi ba ci man ma jël fil bi dagg ko xam nga loolu jàll waaw noonu la mel nag chaîne de transmission bi dafa agsi ba ci yow nga xam ko muy xam-xam boo waroon jàllale nga bañ koo wax jàll ba kon da ngaa dagg chaîne bi moo tax musiba bu rëy rëy la moo tax boroom xam-xam yi am nañ ci ñoo xamante ne gis nga foofu la ñuy liggéey ndax ñàkk a xam lu baax bañ koo wax waaw kon tubaarikàlla nañ góorgóorlu bu baax ci ñi nga xamante ne dañ leen di wax ñuy soññee léeg-léeg buñ ko kiiwee rek nañ ci góorgóorlu buñ ko deful it ñu ngi lor ñoo xamante ne xëy na mënoon nañoo jëriñu ci donte ni ab benn masala la waaw ngoog léegi mën nañ koo tëj rek ndax daanaka waxtu bi mat na fi ñu ko bëggoon a tëjee rek mooy léegi joxe ñoom buñ ko waxee maanaam buñ waxee joxe ndax bëggoon naa tëj rek ci diggante joxe ak tamit nan la ko maam Cheikh matérialisé Cheikh Ibrahima nan la ko maanaam xam nga yi ñuy wax nii yëpp ay théorie la yàlla nee na lii yonent bi nee na nangam yooyu yëpp dañ koo théoriser léegi nag dafa am koo xamante ne daf koo matérialiser da koo jëmmal maanaam li ñuy wax yëpp moom da koo jëmmal ci forme bu gën a complète ci forme bu gën a parfaite mooy infaq te mooy Cheikh Ibrahima léegi pour nga mën a xam loolu maanaam pour nga mën koo comprendre da ngay dellu ci sens mystique gu joxe xam nga jëf yi benn bu ci nekk dafa am sens mystique maanaam xaqaaxiq yi réalité yi ñaar la dafa am réalité bi nga xamante ne moo am ci monde visible bi am ay réalité yoo xamante ne moom la ñuy wax ay réalité subtile yooyu ajuwul ci monde visible bi moom la ñuy wax xëyb moo tax gars yi naan xëy boog shahada am shahada ak xëy bu lépp lu nit di def di ko def ci dimension bii ñu gis nii nit ñi di ko gis masalan sëñ xaas toog di soññee wala sëñ bi ak gars yi ñuy sikar loolu xam nga ñu ngi koy gis c'est des faits réels ñu koy gis nii loolu mooy une partie de la réalité xaqaaxiq bi
te mooy partie bi ci gën a sax faible booy seet. léegi nag dafa jëf yooyu ni ñu amee ay réalité originelle noonu lañ amee ay réalité subtile moom la ñuy wax rawxaan yi jëf yi dañoo am ay rawxaan jëf boo gis dafa am rawxaan boo seetloo sax malayka yi bu ñuy bind sa jëf bu caagin dañ naan sëñ bi dugg na fii def na lii nangam du loolu de leer gi la ñuy bind leerub jëf gi la ñuy bind. looloo tax xam nga malayka fi mu ne boo génne woon sa awra rek mu dem du fi toog waaye terewul loo def foofu da koy bind. léegi li ngay war a laaj mooy moom génn na foofu ndax du gis awra génn na fa waaye nan la mën a bindee li ma fa def xam nga day sembler lu contradictoire déedéet contradictoire wul de moom soxlawul teew ci barab bi pour bind li ngay jëf xam nga lu tax ndax fee bi lay bind mais leerub jëf gi lay bind leerub jëf gi moom lay bind. yaa ngi dégg moo waral nit di faatu ñu naan nanu xool la mu gënoon a bëgg saraxeel ko ndax nit wala la mu daan gën a def nga ñaanal ko masalan ki doon kii Sam Fall tey kii Sam Fall nga xamante ne addunaam yëpp ci Sam Fall la ko def mu wàcc liggéey mbooleem loo ko mën a ñaanal ko ci Sam Fall moo gën. xam nga lu tax loolu moo nekkoon jëf bi nga xamante ne moo takkoo woon ak xolam. léegi nag bu fekkee da nga ko cee ñaanal leeruk ñaan gi du bokk ak mukk beneen jëf goo xamante ne moom daanu ko woon def. moo tax nit bu faatoo sax li mu gën a bëgg lañ koy saraxel fala yool gi di ëppee que nga saraxel ko leneen li waral loolu mooy leer gi aju ci jëf gi mooy rawxaanu jëf gi yaa ngi dégg. loolu sax moo tax ngay gis maanaam compatibilité lañ koy wax compatibilité yi am ci diggante jëf ak nit. xam nga bu fekkee dañoo établir ne léegi jëf yi benn bu ci nekk am na rawxaan nit ci boppam moom dafa am rawxaan léegi nag rawxaan yi da ciy am yu gën a compatible am yoo xamante ne compatible ñu léegi xoolal nitu yàlla gi wala nitu yàlla bi nga xamante ne mooy tarbiya nit ci yoonu yàlla bokk na ci liy tax mu mat cheikhu tarbiya ak cheikhu tarxiya bu gisee nit day xam rawxaanam xam jëf bi gën a compatible ak rawxaan boobu moom la koy booleel. moo tax gis nga yonent bi am saxaaba yi ñu daan ñëw kenn ñëw mu ne ko del woor lu bëri keneen ñëw mu ne ko yow del taxaw guddi di julli keneen ñëw mu ne ko del joxe keneen ñëw mu ne ko yow del noppi lu bëri bul wax moytul jaxasoo yaa ngi dégg jël benn jëf rek généraliser ko ci ñëpp. loolu buñ ko xoolee sax ba ci yoon wii dañ koy gis. mën naa ci joxe exemple ku mel ni Cheikh Béthio Thioune gis nga Sëñ Saaliwu li tax mu ne ko del bernde moom xam nga ñu ngi waxoon ci tàmbale ba usul yoon yi jëm yëpp cheikhu tarbiya bi day gis yoon yi gis rawxaanu nit ki xam yoon wi gën a gaaw ci moom loolu la koy digal fa la mbiram ne bu mu ci sonn di def ci yeneen yi leneen lu mu def da koy sonal moo tax gis nga mu ne ko yow del bernde del rey di jox nit ñi ñuy lekk moom fa la mbiram ne li ko waral mooy li ma wax léegi compatibilité bi am ci réalité subtile yi am entre jëfu nit ki ak maanaam ak rawxaanu nit ki ci boppam yaa ngi dégg moo tax léegi nag boo xoolee foofu bu ñu jëlee ci jëf yi xam nga dañoo wax jëf yi bëri na rek bu ñu jëlee exemple léegi ci infaq mooy thème bi tey jëf bi mooy infaq léegi lan mooy réalité wu infaq lan mooy du ma wax rawxaan waaye lan mooy réalité dëgg infaq gis nga jëfu infaq li muy def li ñuy wax yëpp li ci gën a màgg mooy day takkale nit ki ak bëggu àdduna maanaam gis nga xam nga sànq doonoo wax ni jëfi yonent yi mooy joxe ci yoonu yàlla xam nga loolu lu ko indi maanaam ñoom suñu borom daa xaraamal ci ñoom xam nga yonent yi am na yu xaraam ci ñoom te xaraamul ci ñun daa xaraamal ci ñoom ñuy bëgg dara lu dul suñu borom dafa xaraam ci ñoom waruñu bëgg leneen lu dul yàlla gis nga moo tax Seydina Ibrahima alayhi salaam bi nga xamante ne bëgg na Ismaïl bëgg ko ba yàlla xam ni kii xolam bi Ismaïl mu ngi ci daf ko ne rey ko mu tër Ismaïl tàmbalee rey
tàmbalee rey ba moom ci xelam gëmm na jàpp na ne mu ngi rendi mu rendi ba noppi jàpp ne rend na Ismaïl gis ne ab xar la rendiwul Ismaïl de ci dëgg nii de waaye da koo rendi ci xolam moo tax Ismaïl deewul dëgg-dëgg waaye daa dee ci xolam loolu la suñu borom doon wut moo tax mën na ko rendi ko mais yàlla moom maanaam ñuy rendi Ismaïl loolu du ko jëriñ dara waaye Ismaïl mi newoon ci xolu Seydina Ibrahima moom la yàlla bëggoon effacé moo tax mën na ko reyal ba mu rendee nag ba mu xam ne kii nekk caaxaanu mu ngi rendi fi mu ne rendi na ko ci xolam mu ne ko dama loon kii rek Ismaïl la ngi noonu fi mu ne nii mën ngaa kii yaa ngi dégg moo tax ñoom infaq joxe ak lu mu mënti doon réalité bi mooy bëgg bi ne ci xol moom la yàlla di effacé ci nit ki moo tax nit lépp lu mu bëgg yàlla di la soññee ci nga di ko joxe soo ko dee joxe rek joxe gi li maanaam lan lay entraîner mooy bëgg gi loolu nekkoon ci sa xol bëgg googu ngay rey moo waral joxe gi léegi nag waxtu bi moo xaw a kii waaye bëgg sax moom bëgg mooy lan loolu bëggoon naa ci ñu ñëw ci tuuti diggante bëgg ak ndax xam nga Cheikh Ibra xoolal déglu bu baax daf ne bi muy ñëw ci sëriñ bi daf ko ne yàlla laay wut man yàlla laa topp moom yàlla loolu wut bi ko sëriñ bi di wàccee bi mu ko nee loo gën a bëgg lu mu ko wax di la gën a bëgg kon bëgg mooy lan sëñ bi moom bi nga xamante ne yeewi nañ ko xam nga kon bu fekkee daf ne man yàlla laa doon wut suñu borom maanaam sëriñ bu mag bi yeewi ko kon la mu doon wut moom am na ko mooy yàlla bi ndax su ko amul woon du ko yeewi waaye ba mu nee ko loo bëgg mu ne di la gën a bëgg foofu da ngay xalaat tuuti kon lan mooy bëgg moo tax mu tasawufoona yi wax ne bëgg yàlla mooy forme bi gën a mag ci iman ci gëm yàlla maanaam bëgg amour divin c'est la forme la plus élevée de la foi moo gën a mag nit bu xasee ba àgg foofu mënatul weesu foofu te loolu lu infini la nit maanaam gannaaw bëgg yàlla amul lu fa tegu yàllaa fa tegu te nit moom du doon yàlla moo tax bëgg yàlla mooy forme bi gën a màgg non seulement mooy forme bi gën a màgg ci tasawuf ci diggante ci maanaam jege nit ki jege ak jege gi muy jege yàlla waaye gannaaw loolu sax amul lu fa tege moo tax Cheikh Ibrahima ne ko di la gën a bëgg waaye déglul wax ji xolal neewu ko di gën a bëgg yàlla de déglul wax ji ak teggin gi def ko ni yow di la gën a bëgg fi mu ne jéggiwul sax jégguwu ko neewu ko di gën a bëgg yàlla daf ko ne di la gën a bëgg yow ndax di la gën a bëgg mooy di gën a bëgg yàlla rek kon moom objectif primitif bi ci tàmbali ba jugu ci ba léegi mooy yàlla rek la dëgg bëgg moom la gis moom la bëgg waaye ci fi mu koy jaarale gis nga ba mu demee ba am ko it jéggiwul sax foofu moo tax Cheikh Ibra buñ la laajoon tey bu fekkee Baye Fall da nga naan xam Baye Fall moom mooy murit saadix rek Baye Fall wax la bu ñuy kii mais Baye Fall mooy murit saadix ndax sëriñ bu mag bi gis nga lettre yi mu bind Cheikh Ibra yëpp bi mu koy melal daf ko ni ayyuhal muridu saadix yow murit saadix bi kon Baye Fall mooy murit saadix léegi yow boo nee Baye Fall moo gën a kawe murit saadix yow da ngaa bëgg ne léegi yow comme Cheikh Ibra moom yow yàgg gën a kawe moo tax fi mu ne wax yi ñu di ko bàyyi xel sax dafa baax moom sëriñ bi daf ko ne yow murit saadix bi moo tax gis nga Baye Fall mooy siddiqiin mooy ñi dëggal dëgg ci yoonu yàlla te xam nga loolu lu la koy wan misaal bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñuy dem ci xare bi dafa wax saxaaba yi kenn ku nekk indil sa alal Seydina Omar xaaj alal bi indi bàyyi leneen li ci kër gi Seydina Abubakar moo tax aka xorom maanaam déggul wax ji moom sax la ñuy wax siddiq yaa ngi gis moom daa jël lépp alal bi lépp lay indi jox yonent bi mu ko laajee ne ko loo fa bàyyi mu ne ko bàyyi naa fa yàlla akub yonenteem mu laaj Seydina Omar mu ne ko bàyyi naa fa lu toll ni li ma fi indi yonent bi ne leen gis nga seen jëf yi ni ñu mel nii noonu la seen gëm yi mel kon Seydina Omar moom xaaju gëmub Seydina Abubakar sax la yor nekk waaye xoolal Seydina Abubakar mi nga xamante ne gradu siddiq ki ko jëmal dëgg ci lislaam dañ naan moom lépp la joxe gis nga xoolal am xam nga lu waral loolu moom xol bi dara newu fa xol bi amul alal gu fa ne moo tax mu joxee ko lépp du doon problème ci moom léegi
Seydina Omar mi nga xamante ne xëy na moom ci yeneen i kii la ne ak calcul yeeg maanaam nangam boobu it ndax loolu ndax tamit loolu ay phase la Seydina Omar ci boppam moom maanaam état boobu dem na ba weesu ko moom it weesu na ko waaye ci moment boobu rek da ngay gis kon yonent bi li mu bëggoon jàllale mooy ni ñu mel ñoom seeni daraja kii siddiix la te siddiix bu yonent yi weesoo martabay siddiix yi ñoo ci topp bu yonent yi weesoo martabay siddiix yi ñoo ci topp moo tax garaatub siddiix buñ nee siddiix maanaam saadix dëgg mooy ki dëggal léegi nag boo ko jëloon tey ci yoonu murit da nga naan ñi dëggal dëgg ci yoonu murit mooy ñi jaar ci yoonu Cheikh Ibra te mooy moom la ñuy wooyee Baye Fall rek waaye nag dëgg sax dëgg Baye Fall moom mooy murit saadix murit bi dëggal ki nga xamante ni dafa bëgg yàlla bëgg faa àgg te dëggal ci bëgg gi ak bëgg faa àgg gi mu dëggal ci dëgg ba mënu cee weesu dëgg loolu mooy murit saadix te loolu mooy Baye Fall boo ko dee xool nag gis nga xoolal moo tax nga mën a xam rapport bi Cheikh Ibra amoon ak joxe rapport tamit bi Cheikh Ibra amoon gis nga ba mu koy tontu daf ko ne di la gën a bëgg maanaam kon sama xol bii damay effacer lépp luy bëgg lu dul yàlla du fa ne lu dul yàlla rek du ne ci xol bi kon bëgg yàlla rek lañ koy def moo tax Baye Fall moom bëgg dëgg yàlla képp la koy def moo tax koo laaj mu ne la Baye Fall laa nga ne ko noo def ak soxna si mu ne la bëgg naa ko nee ko doo Baye Fall doo àggugoo ndax ndéem xol bi moom bëgg maanaam yàlla ak leneen a nga fa rek àggagul de mën naa ne ci yoon wi nag waaye àggagul ki nga xamante ne xol ba moom dara du fa nekk lu dul suñu borom yàlla kese moo fay nekk singularité boobu noonu mooy Baye Fall moo tax buñ la laajoon tey lan mooy buñ la laajoon luy la voie du Baye Fallisme mën nga ne mooy détachement absolu entre l'amour mondain et le cœur détachement boobu détachement bi nga xamante ne day dog lépp loo xamante ne day ne ci xolub nit ki te du yàlla voie bi nga xamante ne moo dog maanaam bëgg googu ak xol bi ba mu jeex takk nga xam du fa bàyyi dara loolu mooy Baye Fallisme te loolu moom la Cheikh Ibra indi te gis nga sëñ xaas sànq bi muy wax ci laa ilaha illallah bi foofu laay tëjee gis nga loolu sax dalay woon rab moo tax gis nga hasard amul de Cheikh Ibra digg maanaam rapport am ak joxe ak rapport am ak turu yàlla bi laa ilaha illallah gis nga sëñ bu mag bi lu mu wax ci masaalik daf ne secret yi duñ ko du lu ñuy wax ci téere du lu ñuy wax ci téere ku ci bëgg àgg nag mu ne da ngay fase àdduna maanaam da ngay dindi sax xol lépp luy àdduna ba yàlla kese nekk fa bu boobaa à partir de ce moment là mën nga kon àgg ci sphère u secret yi nga xamante ne moom la suñu borom def ci laa ilaha illallah moo tax Cheikh Ibrahima mel ci noo xamante ne turu yàlla wi kenn melu ko ci joxe it mu mel ci noo xamante ne kenn melu ko ci li ko waral mooy gis nga bëgg googu la dafa dem ba yàlla moom xam nga bëgg boobu ba mu ko waxee sëriñ bi rek sëriñ bi dugal na ko ci biir léegi nag daa xuus di wéy bu xuusee nag di wéy ba àgg fa fu kenn mësta àgg bu boobaa turu yàlla wi da ciy àgg kon fu kenn mësta àgg joxe it mu joxee ci noo xamante ni kenn mësu koo joxe conséquence la logique la 1 plus 1 égale 2 moo tax gis nga xolal buñ la nee infaq buñ ko doon conclure infaq kan moo ko matérialiser da nga naan Cheikh Ibra waaye loolu nekkul waxu par loo de léegi yow ku la ko wax da nga ko naan xoolal yàlla daf ne joxe leen léegi xoolal ko joxe dundam joxe ay doomam joxe aw askanam joxe descendance am nga xamante ni fii ba yomal xiyam ay sëti Cheikh Ibra dañuy liggéeyal sëriñ maanaam ñoom da koo joxe moom ay descendance am sax da koo joxe darajaam joxe maanaam ba xam nga moom buur la waroon nokk buñ ko xooloon rek ci askan wi buur la waroon doon loolu sax da koo joxe léegi yow buñ demoon ba yomal xiyam yàlla ne léegi infaq ngi nii joxe ci yoonu yàlla mu ne ana ko joxe li ma tudd léegi nii yëpp ana ko joxe lii joxe doom joxe askan joxe alal joxe sa dund joxe sa descendance joxe lépp léegi ba nit moo remplir conditions yi yëpp ci àdduna ba aadama dee aadama ba ñuy wër bus dëkk maanaam ban nit moo remplir conditions yi yëpp koy wax moom rek ngay gis koo xamante ndax ñi joxe ci yeneen yi bëri nañ moom bu dee alal da nga ne ah kii de joxe ne kee joxe ne wala nga ne askan mu ne kii joxe ne kee lee buur nangam waaye ku dajale yooyu yëpp ci benn dund joxe yooyu yëpp
ku ko dajale moom kese la Cheikh Ibrahima moo tax bu ñuy wax infaq lii mooy théorie bi waaye buñ doon xool kan moo ko matérialiser rek de la forme la plus complète et la plus parfaite da nga naan Cheikh Ibrahima moom moo ko matérialiser waaw ñoo ngi jégalu ci guddal gi sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.